waaye lenn lu ñuy sant lu jëm ci boppam amul ci àdduna te lépp yitte joo xam ne sëriñ bi am na ko dana ci taxaw noo xam ne sax da ngay am kersa bisu Cheikh Ibra Fall bii ndeke jekk da ko ànd ak sëriñ bi ci alalam ak ci xelam ak loo xam ne lu sëriñ luy jagal bis la te sëriñ bi ay yitteem àggu fa mu doxal ko ba mu noppee gis sëriñ bi ci loolu la ne te li mu daan defal sëriñ bi di ko def ci liggéeyu sëriñ Touba bii ndax sërub sëriñ Touba buy jël alalam di ko yóbbu ci kër Cheikh Ibra Fall loolu moom ci sëñ Bass Abdou Khadir mi toog laa ko gisee saa su ne nag noonu la nekk woon ak sëñ Bass alxuraan ba mu ko noppee gisit lam daan jox sëñ Bass ci alalam ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii da ko yokk ci sëñ Gunda mi kon nga xam ne li ma la ni moom sëriñ Touba kuy teel xool mu bëgg sëriñ Touba ci ne ak sagub yoon ma xamal ne moom ci loolu rek la ne maa ngi la koy seere di ko seere Baye Fall yëpp démb de comme yónneen ba mu ñëwee man damaa kersawu sax sëñ Gunda mi loolu moom daa kersawu ngeen dama ko ne sëñ bi teraanga dañ koy weer jëf ju baax da nga koy weer ndax booy sant yàlla day mel da ngay tiitaru waaye am na loo xam ne ku la ko defal war ngaa sant ba ñëpp xam ne sant nga ko waaye sëñ Bass mi daal ñi ngi seere ñëpp ni ñu ngi koy ñaanal bu baax li ne suñu xol mun ñu ko wax li ne suñu xol mun ñu ko wax te day am koo xam ne sant ko sant sa bopp la te sëñ Bass jàppe nañ ko noo xam ne téye nañ ko noo xam ne bu ñu ko santee day mel suñu bopp lañ sant waaye daal ñi ngi seere ñëpp ni liggéey bu kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan gi ak njabootu Cheikh Fall gi lu ci bari luy dox sëñ Bass mi moo koy doxal ci lu ngeen gis ak lu ngeen yëgul nag ci lépp nag damaa wax jotaay bii rek waaye bari na loo xamante ni ñi ngi koy def moo nu ci gunge moo nu ci jàppale dina ci xelal ñu def ko ni ko sëñ bëggee kon daal ñu xam ne moom fàgguteefu Serigne Touba la fàgguteefu Serigne Touba nag murid yëpp ko war a téye murid yëpp ko war a sant li ñu koy ñaanal daal moom na wér na gudd fan boo defee li mu bëgg dana ko am li Serigne bëgg dana ko am kon daal Serigne bi kàddu yooyu laa doon naa ko wax man nag dama am coxeel ba mun maa wax li ne sama xol waaye daal naa la bàyyi ak Serigne Touba mu dëbb la kàttan te wéral la ba li nga bëgg nga def ko sëñ bi ni nga ko bëggee loolu daal sëñ bi li ne ci man te moo ne ci yëpp nag moo ne ci Baye Fall yëpp suñu sanga fu ñu nekk fekk nga ñu fa waaw ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm jërëjëf Mbacke kàddu yooyu laa doon naa ko wax waaye maa ngi tudd jéggul bu baax nag Mbacke jërëjëf waaw te sëriñ bi sa waajur wa daa am fu mu ko tegoon yaakaar naa am na jàllat boo xam ne mi ngi ci biir Sëñ Abdou Khadir moom moo ko joxoon ak lu mel ne ay course rek am na fu mu féete woon ak moom te jàpp gu mu ko jàppoon waaw te loolu lépp nag waaw te loolu lépp nag sëñ Bass da ko yeesal feddali ko téye ko waaw sëñ Bass daal dañ koy bàyyi Sëriñ Tuubaa rek waaw moom ndax Sëriñ Tuubaa lay liggéeyal bu ko Sëriñ Tuubaa fay nag dana ruus waaw ndax fi mu nekk daa métti waaye nag sëñ moom bu lay liggéey loo faa mu métti waaye sama am dana la taxaw de sëñ bi dana la taxaw baax a baax te wéral la loolu moom ñëpp a ngi la koy ñaanal waaw ndax Sëriñ Tuubaa boo ko liggéeyal moom fay la te liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa jërëjëf Mbacke jërëjëf mooy kon bis boo xam ne bisu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp la ndax Cheikh Ibra ko wane moo wane nañ lañ war a topp sëriñ bi wane nañ lañ war a def ba jëriñ ci moom kon ñëpp ko amee njukkal kon loolu rek mooy du ñu yëkkate di siyaare bu baax di nuyu bokku taalibe yëpp di nuyu sëriñ Amdi mu sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmi Cheikh Ibra tey ci kaw suuf di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem rakkam yëpp di siyaare it rakkam ji nga xam ne tey la fi bàyyi ko muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng di xalifa Sëriñ Modou Moustapha Fall te Sëriñ Modou Moustapha Fall taxawaayam ci yoon wi ñëpp xam ne ku ko fekkewutit dégg nga ko dégg nañ ko ci doomi Sëriñ Tuubaa yëpp ci diir mu fi nekk ku ci mos a am yitte rek sa xel moom lañ njëkk a daj ngir taxawaayam yitteem ñoom noonu la leen taxawoon te amu ci kenn ku mu ràññeele koo ci xool liggéey moom mu wax la ko rek da ngay jàpp ne kooku la gën a bëgg ci ka ca des Sëriñ bu xaay da ko bëggoon lool yaakaar naa ñoom ñi xam nañ ci dara ku mu ci mas a gis rek day lay xëcc boobu ngir la fa mu jaaroon ak la mu seqoon moom kon suñu bàkk ñi lay nuyu teg siyaare bi sa loxo ak njaboot gépp di nuyu Serigne Gunda mi nga xam ne moo fi teewal toog jotaay bu Serigne Bassirou Fall di ko sant moom itam ci taxawaayam ndax nii ko sëñ Bassirou Fall waxee léegi rek waajuram sëñ Bassirou amoon na ab diggante bu yaatu ak sëñ Bukhari diggante bu sori ci ak jàpp gu ko jàppoon ba ñëpp xam ko ginnaaw bi tam yàlla def na sama digg moom demee noonu ba at mi ñi tuxal si fii màggal gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko tuxal si woon fii ndax Tiwaawan lañ ko daa defee bu joxe digg ñu koy def fii yàlla defee ci at moom wala ma ci topp laa lijjanti woon baranra bi ñëw fi ngir boo xam ne yeyoo na ko yàgg na 2010 la woon wala 11 bu ma jumut ci jamonoy président Abdoulaye Wade la woon yàlla defee ba daaw
tëli bi sotti loolu lépp di cant daa cant gi rek mooy Cheikh Ibrahima moom ku biram yàlla noppi na ci Sëriñ Tuubaa noppi na ci kenn mënta tee mu jagit kon ku yàlla defal tawfeex ba daraam jaar ci yow rek ndax waxtu wane dama leen daa wax ne ñoom duñ jàmbat duñ laaj waxtu ne li ñuy wax mooy dëkk bi loolu indiwuñu fi li ñu fi indi mooy sàkku ngërëm ak ndigal waaye doo dig kenn ku bokk ci ñoom maa nangam war naa ñëw ci ñun wala nangam war nañ ko def suñu quartier kuy doxee noonu nag kon wari sala fàttali ko te di la geesu kon Sëñ Gunda ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ngeen taxawee bis bii ndax bisu Sëñ Tuubaa ndax lépp lu ñuy defal Cheikh Ibrahima ndax Cheikh Ibrahima moom dafay say ci biir Sëñ Tuubaa bëggul dara kon nag képp ku koy wane ba nit ñi gën a mën a jariñu ci moom loolu ñëpp ci war a taxaw kon ñu ngi leen di ñaanal yéen itam leen sant leen gërëm ndax seen waajur daa doon jàmbaar bu fi ma sa nekkal Cheikh Ibrahima rek mu jaay léppam alalam ak jëmmam ak lépp ngir sàkku sa ngërëm taxaw la ci liggéey bi ba laq seen ngërëm ñoom ñëpp kon nag bu demee ba bàyyi ko fi lii ab cërëma ndax bis bi kat bisum ñëpp léegi kon bu fekkee yàlla def na nga wóotu ko ginnaawam di ko doxal na mu ko daa doxalee ñëpp la ci ameeru cant ameelu ci ngërëm ñuy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa kon ngeen yàgg koo taxawi te yàgg ko ànd ak ñi ngeen koy ànd ak ñëpp te daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa li nga xam moom ngeen ci sàkku daje cee ngërëmu Cheikh Ibrahima ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen yitte ak seen jàpp ci ñun dara desu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.